ko suivre tam yi fi jaar suivre waxtan yi defa tolok nak nit ni dañuy jawale mafahim ilmiyyi ak thawrat ilmiyyi parce que mafahim ilmiyyi riwayat yi ñoleen yenu waye thawrat ilmiyyi dirayat yi ñoleen yenu manam buñ né mafahim ilmiyyi moy connaissance scientifique yi connaissance scientifique dafa am loy yeur di ca yeur ba xam ca la nga wara xam mais bu fekke ni révolution scientifique la nak borom moy gestul bopam ba xam ca lam wara xam motax li goor gi waxon ni nit bo xamul luy philosophem xamul lo luy logigam bul ko atti ci sel philosophie bul ko atti ci sel logique waaw te demay am yu sew yo xamni waxuma lay yeen waaye man sax xajuma ca benn mag daf ma nettali ci gannaaw ni ma dafay ñëw di dugg si ci kër gi fekk capitaine mi mooy def waxtaan nee na muy ñëw jëm si ci waxtaan wi seen ca garab gële ci wetu salle de sport ba mu seen ca garab ga mag mu sol ca laabaam wéeru ci ci garab gi nee na xelam xaw a jax-jaxi ndax dafa jàpp ni góor gi la nee na mu ñëw ba jege ko ni ko waaw kii du mam cheikh mu ne ko man la kay mu ne ko loo fi wut mu ne ko ah sama turando waaw mu ne xanaa xamu leen ni fu mu jëm ma topp ko waaw moo tax ku yëbu def ndànk waaw fu mu jëm ma topp ko ku yëbu def ndànk waaw yi ci des nag amul solo waaw dama gis ci benn article sànq ñu bind le détracteur du capitaine waaw ma xam ni koo xam ni ca Maodo nga commencé woon Maodo jóge fi nga dem ci Serigne Babacar Serigne Babacar jóge fi nga dem ci Seyid Cheikh Ahmed Tidiane kon ñun ñii di ay njaboot ku nekk détracteur ci sunu kanam it dañ lay xool di ree rek ndax fa ñu jëm mënoo ñu fàtteree yegg waaw looluy tax nit ñi dañuy daanu te duñu ko yëg am na maa ngi ñëw ci sama mbokk sax Serigne Habib Sakho dama toog ci kaw fii ñu nodd
biñu noddé ba nopi tek alquran biñu téggé alquran bi ba heure bi di jot may yek ñu coupé alquran bi ma dégg ki ci jakk ji liqam bi mu liqamé iliman kabar ñepp kabar ci gannaawam mu commencé di tari alquran may laaj sama bop nak ñaari alquran yi bi ñu doon tek ci cedey ak bi muy jàngé ci biir julli gi est ce même alquran la xamna iliman yi du ñak ñu man ma ci léral way fekk na même alquran la mais il y a une question de priorité waxtu bobu julli jot li nit ñi soxla cd bi du ko def cd bi mën na wétali jullit yi ba taxawu julli bi jot waye mu bayyi ñi am priorité nak ñu jang alquran bi yalla soxla ci julli gi lolu moy tax ñu ni tam lé nga gis ku bëgg wéddi ta sax daal di indi ben waxu goor gi tek ben vidéo wala mu tek sama ben vidéo mani mé li ñu xamul moy man ak goor gi yépp ki tok moy priorité motax nak nga deg ku ci wax lu ne ndax surtout bat bimu wax ni turandom limu wax ni yalla il est inaccessible mune mom d'accord ci amna ñu ci saw di ci saw nan wa ko de ni serigne cheikh wax nga ni d'accord lo ci mais serigne cheikh ko wax hawa ndax lima wax deg ngeen ko wala det serigne cheikh mo wax ni li serigne cheikh wax d'accord ma ci wa dinañ ci delu ci parce que dafa am place bop lolu motax tam yi ñu aborder yépp defay laaj yeneen yitté mom ak wa colisé ak ñom oustaz ñilé ak ñom imam ñilé ah ñu def ci yitté pour génné profondeur yi ci am